أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد أيها الإخوة المؤمنون ñu ngi leen di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ñun ñëpp ñu bokk di def ay ndigalam ñun ñëpp ñu bokk di bàyyi ay tereem ginnaaw loolu ñu amoon ay kàddu yu ñu bëgg a yëkkati jamale ko ci ñi nga xam ne ñooy suñu mbokki jullit nga xamante si ne ñu borom xam-xam yu bari taxaw nañ def ci seetlu ci 2020 bi ñu nekk xam ni bi at mi demee tuuti la corona ñëw ñu ngi ñaan yàlla na corona jeex ak jàmm. corona bi demee ba wàññeeku gis nañu mbënn mi dem ba wàññeeku ñu gis ay marché yu tàkk bi marché yi demee tàkk ñu ne jeex na ñu gis ay feebar génn ca caaro yi sur mer mooy ñooy dem ca géej ga di napp loolu lépp nag su amee yàlla dafa may nit ñi xel pour bëgg ñu ciy xalaat ñun suñu gis-gis mooy jàpp nañ ni bàkkaar yi moo bari mooy gi bari na te su bëree rek yàlla lii rek la ñuy wan moo ñuy wan ni dellu leen ginnaaw balaa sama mbugal a ñëw zahara al fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas lii ñuy gis yépp yoonu yàlla nekku ci ñun ñoo ko fàggu ci sunuy loxo yàlla delloowaat ñu ko ndax yàlla amul lu ñaaw maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyiatin fa min nafsik nee na doomu aadama de bu amee yiw na sant yàlla xam ne yàlla moo ko defal mais bu amee safaan ak ñaawteef yoonu yàlla nekku ci moom moo ko fàggul boppam loolu day wane ne yàlla amul lu ñaaw kon war nañ xoolaat suñu bopp xoolaat ñun jullit ñi fan la ñuy teg suñu tànk ba ca toppit war nañ di jéggalu yàlla lu bëree bëri ndax bàkkaar yi bari na bari goo xam ne boo xoolee gis ko boo làmbee daj ko dem nañ ba daanaka dañ koy favoriser te xamuñu ni bàkkaar moom àdduna lu dox ba mu nekk dëgg ci kaw dëgg ndax waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nee na ko dëgg dikk na kon caaxaan jeex na ak neen jeex na kon war nañu bàyyi xel suñu bopp xam ni dëgg rek mooy dëgg ñuy tuubal yàlla fu ñu toll te dellu ci moom te xam ni situation yi àdduna bi ni mu demee nii moom rek moo ko mën a régler amul kenn ku ko mën a régler ba ca toppaat waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko wa maa kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun ne woon na ko day yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam tant que yaa ngi ci biir nit ñi de duma leen mbugal mukk waaye même boo fi jógee ñiy continuer di def astaghfirullah duma leen mbugal te am na ay xadis yu jàngale boo demee ci muslim ak buxaari dim fa fekk borom xam-xam yi xam nañ la may wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni chaque jour dana def astaghfirullah yu bari am na yu andi 70 am yu andi 100 ala kulli xaal loo ci mën baax na boole ko di julli di tuubal yàlla ndax àdduna bi fi mu jëm nii buñ ci waxul mën na dem ba gën a doy waar waaye ñun jullit ñi nañu ànd dellu ci yàlla lépp luy ñëw rek fekk ñu fa ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni kullu bani aadama xataa wa xayru xataa'iina at-tawwaabuun nee na doomu aadama yépp dañuy tooñ yàlla amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale kon li ñuy jàngal mooy wane ni ñun war nañoo tuub ñu dellu ci yàlla balaa muy gën a metti ndax loo jóge dem ci leneen loolu su amee dellu ci yàlla rek mooy solution bi dellu ci yàlla rek mooy solution bi maa ngi koy digal sama bopp di ko digal ñëpp ñu bokk dellu ci yàlla te tuubal ko balaa deewa ñëw dee mu ngi ci suñu kanam ñun ñëpp ku xëy rek dee mi ngi lay dàq yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax moo ni dee leen bëri lu ngeen di fàttaliku dee aksiru min dhikri hazihi min lazat ne dee leen bëri lu ngeen di fàttaliku dee
ndax dee moom moo lay tàggaleeg bànneex sa waa kër say doom say xarit say am di jàmm dee su ñëwee moom lépp la lay tàggale dem yóbbu la faneen kon war nañ koo bàyyi xel baax même xeet yi fi ñëwoon yépp dañoo tooñ yàlla bañ a jéggalu yàlla duma leen ñun nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu nañuy jéggalu yàlla rek fu ñu toll moo tax suñu borom tabaraka taala di wax ni fa kullan aqazna bi dhanbihi ñi nga xam ne dañ ma doon tooñ ci xeeti jëkk ya ñoom ñëpp dama leen a duma ndax dañ ma doon tooñ lànk bañ a jéggalu num leen duma fa minhum man arsalna alayhi xaasiban wa minhum man axazatu sayxa wa minhum man xasafna bihi l arda wa minhum man agraqna nee na am na ci xeet yoo xam ne damaa yónni jibril mu yuuxu leen am xeet yoo xam ne ngelaw laa yónni rek mu ngelaw sedd guy ñu dee am ñoo xam ne dama leen a labal waaye ñoom ñëpp fa maa kaana allahu liyadlimahum ñoom ñëpp yàlla tooñu leen ñoom ñoo tooñ seen bopp walakin kaanu anfusahum yazlimun yàlla nee na ñoom ñëpp ñoo tooñ seen bopp kon war nañoo dellu ginnaaw ñu tiit ñu xam ni yàlla mi ngi ñuy gis xam ni yàlla mi ngi jàkkaarloo ak ñun lu waaye def rek yàlla xam na ko innahu samiun basir mi ngi dégg lépp mi ngi gis lépp ñu bëri nag jàpp nañ ni dañuy jéem a nax yàlla fekk mënuñu nax yàlla seen bopp rek la ñuy nax yuxaadicuuna allaha walladina amanu waaye wa maa yaxdacuuna illa anfusahum wa maa yashcuruun am na ñoo xam ne jàpp nañ ni dañuy jéem a nax yàlla fekk yàlla kenn mënu ko nax yàlla nee na ñoom ñooy nax seen bopp waaye yëguñu ko kon nañu tuub ñu dellu ci yàlla ñu xam ne àdduna bii ñuy topp dem na mënatuñu ko dab bal tusiruuna alxayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa àdduna lu gàtt la lu jege la lu ñàkk solo la te léegi mu jeex yawmal xiyaama dafa sax wal axiratu xayrun laka min al ula borom bi waxaat na innamal xayaatu dunya laibun wa lëh nee na àdduna ay caaxaan la ak ay fo rek noonu la ko waxee àdduna bii képp ku fi nekkit xam nga ni da nga fay nekk nii rek waaye ñëpp xam nañ ni da ngay faatu amul benn nit bu toog di ñaan yàlla bañ a faatu moom kay day ñaan yàlla guddal fanam ndax xam na ni faatu moom yàgg day ñëw te boo ñëwee xamul te buy ñëw xamoo ci lu mu lay fekk kon maa ngi lance appel ñun ñëpp ñu delluwaat ci yàlla ñu tuubal ko te ragal ko te xam ni yàlla mi ngi gis lépp xam ni yàlla xam na lépp mi ngi jàkkaarloog lépp walaw yuaxidu llahu nnaasa bi ma kasabu ma taraka ala zahriha min dabba nee na su ma leen toppoon ci yu ñaaw yi ngeen di fàggu kenn du fanaan waaye nag walakin yuaqiluhum ila ajalin musamma dafa fekk ni ñoom ñëpp dama leen wutal bés boobee nag su jotee fa ida jaa ajaluhum bu bis booba jotee fa inna allaha kaana bi ibadihi basira jaam bu nekk di nga xam ni sa borom bëtam mësul teggeeku ci yow am na beneen mu ni walaw yuaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba mu ni nit ñi de bu ma leen toppoon ci yu ñaaw yi ñuy def kenn du fi des waaye walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun nee na ñoom ñëpp li ñuy def bu ma leen ci toppoon kenn du fi fanaan waaye dama leen wutal bés bu bés ba jotee nag nañu xam ni du avancé benn seconde du yéexe benn seconde kon nañu delloo suñu xel ci yàlla te xam ne àdduna bi bari nay jafe-jafe yi yàlla dong moo ko mën a régler ñu dellu ci yàlla dellu ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moo ñu mën a dimbali loolu rek moo ñu mën a sauver ndax wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yàlla da koo yónni mu nekk yërmande ñeel mbindeef yépp wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas yàlla da koo yónni ci ñëpp waaye nag dane ko innaka laa tahdi man ahbabta waaye walakin allaha yahdi man yasha demal nga woote waaye ki lay topp ak ki la dul topp yàlla nee na ko loolee ci sama loxo la nekk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daan na ko soññ naan ko na nga góorgóorlu fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'ali alladina yaqra'una alkitaba min qablik laqad jaa'aka alhaqqu min rabbik fala takunanna min almumtarin yàlla nee na ko li ma la wàcceel bu fekkee da nga ci am sikki sàkka demal nga laaj yonent yi la jiitu woon ma wàcce ci ñoom ay téere ne ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam na nga xam ni sa borom wàcc na dëgg ci yow maa ngi lay dénk nga bañ a bokk ci ñuy sikki sàkk kon al yaqiinu la yazulu bi shakk ñu bañ a sikki sàkk ñu am yaqiin ci suñu borom xam ni yàlla moo mën lépp moo yore lépp ñu ngi jéggalu ñëpp alladina yastabi'una al qawla fa yattabi'una ahsana yal nañu yàlla boole ñi nga xam ne bu ñu déggee kàddu dañuy jël la ci gën a rafet ñu topp ko la ca des ñu bàyyi ko mu dem yal nañ ci yàlla boole
que Dieu nous donne la crainte à Dieu et que nous suivons le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Que Dieu nous préserve contre l'enfer, que Dieu nous conduire sur le chemin droit. Yàlla nañ ko yàlla defal te defal ko mboolem jullit incha allah. lépp lu jub ci kàddu yi rek borom bi la, lépp loo xam ne lu dëng la ñun ñii la, ñu ngi koy jéggalu yàlla te di leen ko jéggalu. ñaan gi nga xam ne nag moom la yonent bi daan ñaan bu gisee feebar bu ñëw wala lu mu ragal, ñaan gii la: allahumma inna nauzu bika min albarasi wal junuuni wal juzaami wa sayyi al asqaam. na ko ñëpp mokkal te di ko ñaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan ñaane. yonent bi nag lépp lu mu daan ñaane rek du ay caaxaan, nañ ko ci roy. yàlla nañ ko yàlla defal te defal ko mboolem jullit. innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudiu ajra al muhsinin. ñaa ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne dañ koy ragal ngeen ngi ragal te nangu muñ si lépp loo xam ne dana gaar ci sunu dund. rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. rabbana innaka jami'u nnas li yawmin la rayba fih inna allaha la yukhlifu al mi'ad. rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tahzina yawma al qiyamah innaka la tukhlifu al mi'ad. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.